Serigne Mbacké ak Farba ku nekk jaar ni ñoom jàll nañ ak 50 quelques pour cent mais gis na ni Sénégalais yi nangu ñu réagir Sénégalais yi dañ ni loolu du ko nangu ndax xam nañ ni moom Moustapha gagné na ko ay Kaolack ay Nioro ay Kaffrine ay Kahone ay Dakar Macky gagné ko ay Fouta ay Pikine ak yeneen dëkk moom fa mu gagné ko si néew mënu koo may sax mu am 40 pour cent ñu ko boole yëpp donc second tour mënul ñàkk même am na nu muy demee moom du bokk second tour ndax mën naa am Moustapha Niasse ak Macky Sall daje raw pour dem second tour donc taxaw fi daan day jàll premier tour Farba Senghor lu ko neex mu wax mën na ko wax parce que moom yoonam Serigne Mbacké Ndiaye mën na ko wax yoonam ndax ñoom xëy na gàcce du leen rey xëy na amuñ lu ñuy rus ndax ku déglu biig ba ci bët set résultat yi fi am nga ñemee taxaw naan Abdoulaye Wade gagné na premier tour bu déglu Fann moo boo demul Fann sa mbokk bu ñu yóbbul Fann fa ñu faja dof yi ñu faj la yow am na lu manqué ci yow